Mas. Oh, ada. Kayak Yogis nga sama papa ada mo fi ngi genn yow noy na ñepp def dem def ci blanc blanc may ki du morom gay ki du rowul ak ñom bokku ta ñom fi yepp day def tay defante nga ni ma yow do to mas musa bandot da sama entrepreneur mo non wax je parle mas mais mo sa va Mais femme me l'a pour affaire taque. Ok là. Même qui ou appartement avec. Oui. Non, non, non. Oui. Non, non, non. Ah bon? Ouais. Moi, je me donne un gars qui n'est pas là pour faire 3 jours. Mon cognac. Et en plus, affaire qui me l'a dit. Oui. Je me suis dit. Oui. Ah, pour me faire un rôle, je me suis dit. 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 Ah bon? Tan non la fal muy mel fal dafa am xaliss am yene lako dina defal ay trana xol fim genn ak yow defal la ni ba nga tega zeba ki day def tay defante fal mo dafa bëgg mo wax deug yalla ah wa man ki mo sagal digeen gis nga yow bété bi aji jaar bay di way yow mi la ko wax ngéré elle est adorable moi je l'apprécie non c'est ma copine non je l'apprécie mais deug yalla dafa ma bëgg te liñ ci xamul ataye ji muy ataye yow do nga ko mëna am ci mom man bala makoy am ci mom damay wax ba son ki du ataye kenn xa deug de kenn mënu ko am ci man way yama ko jaral c'est mais donc ataye bi man suma paré dama si def dara nga le ah mais évidemment ah lool dina ma neex lool du fi amé suba may tok fi ataye ko non cher yow sa place sa wa wet la tiex na tak bo wala gam na gis mi s'il te plaît man ah une minute s'il te plaît ma bëgg tak parce que ki bi nga xamé nga yag na kañ lan la xam nga bu baax xam na ko baax mu lolé man la lan la mais ki du jigen bu baax ki baax nga ki benn bëss bi lay bo togué ci gaal bi li nga xamni togné daaru na sa kon ta ci yow rek man nga dama bëgg goor bu tay bo bëggé jigen da ngay tal ci mom diko défal jigen da ngay téral bëgg yaa daf may téral wa yaa sa jëkë téral jigen nak yaa suñu borom man da xam nga lén la lay wax so gisé goor gu bax gu melni yow baxé mako rek ma défanté ak mom yu bax bëgg nga promotion yow bayima man ngay def promotion bopam dé yaa exclusivité bi mom moko mom ah faal nak yow bay li kay wax kër gi dal yaa fi né ta xolal denu manikilé mak may muna rek lo bëggu ñu défal lako waaw Non, ma ngi doon faté. Lu xawati dal. May sa copine bi. Néna sa ndédi kébé ay tour bi di ñëw. Yow na gaar dama mëna yaq waxtaan. Ah, wër bu sori bi. Ay téggé ay ndédi ko moy la ñoo mënu ñako won pouss. Non. Yow lool dafa am problème. Man sama ndédi kébé bi ay 100,000 rek la féré. Fa la koy jëré? Nga lepp ko. Dëkk bi nga xamné amu xaaliss né buma kenn la la. Attends chérie, attends. Doucement. Mais chérie, dëkk bi amu xaaliss? Dëkk bi amu xaaliss. Mais cette gour amna ko mën ko te yene nal ko chérie coco 100,000 francs c'est rien dede après je le donne 150,000 francs la gère ici fi togn na degal lolou kuy dora mën kuy saga way kuy saga di doré mën ñep ta sang ra pire bay man di ma contente ci yow ney gour day gaw ma mën xuss ma ko gour gu tare et toi après avant mais je te donne 25,000 francs ok ma yene et chérie tawi ni lolou na yo xamé fi togn na ma ko mu joxe gour buy joxe bu ko teye ma ko mu joxe ki dafa tabé bu ko teye ñu mëna yaq ah yeen da tok né nak bu len dara la xat ñu mëna na la nak yow sa voyage yu metti xana xol sama keul le pauvre yi mi génné mais c'est nous sommes dans le monde des affaires tourner réunion yi par ci par là na am ko gis la seen xaar ma ñu lool mo dañ ci waxat ok bébé
Oui. Yaudah, non, dis-moi le café. Fille, mon lot, si vous voulez, c'est à moi. Il y aura pas. Mais en tout cas, ça me fait un plaisir. Dis-le, quel? Il y aura pas de temps. Dis-le. Voilà, ça va y aller. Mon nom, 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 xamna yi da koy tey diko pouponer rek mo tax lu yam wax rek lolou la wax xaram xol ko sa keul sa tata bi lay ñu sof na da na am gam da na bare bu tuwi esi da ya ka yenga ay ay da na ñew na dëgg bexul man yow lay wër nañ def salalam ku ro bu ñu jëgé borom na gëj mew yow ko mayul nak du lek ñu yapp ta fo mayul mew du ko nan togal esi jam Li tuam nan achète-toi. Achète-toi. Sino ça va? Mais ça va bien. Yang ya. Mais si jamu ba. Na sa fo sañ na ma sa loxo. Deug la deug la. Deug mi yaxul. Naka tangor bi nak. Fi kay tangatu da nga ñew rek mu seddu guy konsalé, hein? Bi mu ñëw la fi sedd. Yang ci de. Wa ma ngi ataay de. Dama sante sama yaram bi da ngay ñew rek ma tek barade bi kene mu ta nan sama ataay na ku dul yaw. Ya ma tax ataay de. Da Oui ma fa nopi rek bété bété du bari wax may mu na dafa genn légg mu ñew waaw ça va légg mu ñew non deug la deug la deug la deug la deug la barki dem manké wo di la ko lat ni ma yaangi ah bobu ma ngi fi di la xalat nam la nam sa pos bobu de ma nga la santi ci sama yaram nekati di nga ñew tay seen bi la nga def ñan ci jam oui ma ñun ñep ça va ñun ñep tout est bien tout est ok tout est nice billahi Ah wow, ça va très bien. Man sax xamna ni duma fi yag. Ah. Dañ ma wo côté téwon yoy comme may mëna daf ma won téléphone. Hmm. Mu né pour ma may ko 500,000 francs dañ ko ndey rek. Nday ligi suma dal? Mom la ko do indil. 500,000. Lay tojati nga fi bul dem. Bul dem may bul fu mu nek dina ko mu ñew. Yow koy tok. Dama may xaar bureau bo motax. Dimbali ma rek nga tok 500,000 il faut may jet. Écoutez, man dafa may Réunion d'affaires humaines, je suis obligé de vous fausser contre. Ouais, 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 mon gars, j'aime quand il va faire. Ok, à plus. Bien, le diable. Merci, ça m'a l'air d'accord. Ciao. Ok, lui, moi, c'est l'heure. Bref, non. Il a été mon fatigue, à mon frère. Non, non, toi, ni au bout, c'est moi, la démo, la femme, la côte de mal. Hein? Sauf, bah, des mon colère, sous nous, bien, nous, sous colère. Mais nous, fille, nous, attaille, t'es à ma cause, ni quoi, toi, gamin, attaille. Alors, ça, de fois, parce que. Oui, ça m'a l'air. Ya ñap jom ko yow bo bëggé wax xéx ñame réseau ya ñak fayda han kon yow ñibé go balé bu ma xol ngé melni unku na ma ñibé go balé OK borom nak la méwi yow duma way yow han yow kan mo la xollo ba ngay xamé han yow li nga ñëk def moy ñak ya ay mag ñu jëm tok ngay woti di péto han lool pour lan la yow ha da ngay tok non xam nga lan la bëgg duma la indi fi par ngay def yi ngay def dégg ni mal duma bëgg nga tok ci auto ba xaar ma fa que ça soit la première fois et la dernière fois man kenn duma yaakar par yam ma en tout cas je vous aurai averti ki mala jox sa ngongo hmm sa ngongo wa sa ngongo apare na lo de